asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àddina Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag kii ma toogal tey bu ngeen ko gisee xam ne mooy Pathé Diop nekkoon nag góor gu tedd googu nga xamante ni mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ba mu nekkee xale lañ ko joxoon doomi Cheikh Seydi Aboubacar Sy jooju sëtub Cheikh Seydi El Hadji Malick boobu mbokk yi tey nag ni ñuy def mooy ki ñuy waxtaane mooy kan mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine Pathé question bi ñu lay posé mooy kan mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم mbokki Sénégal السلام عليكم àdduna bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di ñaan yàlla lii di mbas mii ne ci Sénégal yàlla na ko fi yàlla jële ci ñu ñàkk seeni bakkan ñu ngi jaale seeni mbokk di ñaan yal na yàlla yërëm leen di ñaanit taxawaay yi nga xamante ni moom la ci kilifa yi àdduna yi ak kilifa yi diine yi taxaw yàlla na ko yàlla mottali laaj nga ñu koo xamante ni baxrun laa saaxila lahu géej la goo xam ni amul tefes Serigne Abdoul Aziz Al Amine waxtaan Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine mooy mi ngi mel ni nga jël puso cëpp ko ci géej génn ko la cay toq rek la ñuy waxtaane waaye Serigne Abdoul Aziz Al Amine dañoo nekk moom ci biir néeg mu yarnu ci biir néegam mu def ñu gis mu wax ñu dégg mu jëf ñu teg suñu bët Serigne Abdoul Aziz Al Amine góoru yàlla la woon liggéeyal yàlla piir ba yàlla gërëm ko muy lu ñu xam lu ñu fekke ànd ci ak moom bokk ci ay jawrinam Serigne Abdoul Aziz Al Amine nekk jaamukatu yàlla piir nekk ku jëfandikoo awraadi tariqati tijaniya nekkit ku nekk ku gëm li ko maamam bàyyi leen mu Seydi Hadji Malick way juróom bàyyi ko Seydi Babacar Sy mu gëm loolu fonk ko di ko toppatoo Serigne Abdoul Aziz Al Amine nekk ku Sénégal ñor Sénégal daf koo ñor lool lu ne taxaw na ca defar ko ca ma sàmba xamul ma demba yëgul ca lu ci nekk seddalaa ji damay wax ni Serigne Abdoul Aziz Al Amine léegi-léegi nit ñi dañ naa Serigne Abdoul Aziz Al Amine dafa tabe Serigne Abdoul Aziz ku baax la waaye Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu la nee nit baax na ndax dangaa ànd ak moom tukki wala dangaa séq ak moom alal wala dangaa dëkk ak moom ànd nañu tukki séq nañu ak moom alal dëkk nañu ak moom yooyu yëpp am na ci moom yàlla dogal damay wax ni li ma ko gën a nawe parce que ñun dañ nañu réer mooy lan mooy sa diine lépp lu ci manqué buñ la ko laajee nga xam ko kooku dañ nga réer koo topp rek da laa neex te daf daa wax ni ma Pathé nit bu mënee boppam ni la yaa ma yilif war nga koo gëm ki am alalam joxe ko dépense fayaloo ko courant joxo ko mu lekk joxo ko mu naan bu leen yaa ma yilif nga koo gëm te ñun nag dañoo bokk ci famille bu mag famille Pathé Càngaay ak famille maa dooki ci la ñu bokk ñun kon famille bu ku ci nekk doo doye di doo waxet luñ lay xeebe te daf daa wax ni bu la kenn tax a doyee di waaw mu ne Pathé nit du doyadel boppam mu ne ma bu yàlla wàcce ne la doyadel demal safara ak sa dignité moo gën doyee di ni ma na nga xam li nga moom ak li nga bokk ak nit ñi ak li sa yoon nekkul sëñ Abdou loolu moo daa wax li nga moom lépp lu mu jaral nit mu yàqu na la jaral pour mu baax li nga bokk ak nit ñi fu ca nit ñi yam foofa li sa yoon nekkul sa yoon nekkul mënuma ko takk xaw ma ko
waaye booba daal xam naa ni daal li ma wóor ba wóor jigéen a fanweeri at wala mu ëpp ko. te li ma bëgg a xam mooy maanaam na nga daan yàgg ak sëriñ Abdou te chaque jour boo xëyee sëriñ bi di la gën a yéem loolu lan moo def loolu. waaw damay wax ni léeg-léeg nga nekk sa kilifa nga am loo xeeb ci moom ni sama sëriñ sama kii daal ni bu defan li mu def waru koo def mais man Paate damay wax ni sëriñ Abdoul Aziz Al Amine chaque jour dama koy gën a bëgg gën koo fonk saa su ma xëyee xam nga lu tax jikkoom. jikko sëriñ Abdou daf daa wax ni man aw ma bëkk néeg ay compagnons de lutte laa am yàlla service yu ma yoree du sama service yàlla la mu jox ko Seydina Muhammad mu jox ko Seydina Cheikh ba mu teer ci loxo Seydi Hadji Malick mu teer ci loxo Sëriñ Babacar Sy ma téyel ko yoral ko ku ci jàpp rek jàppale woo Sëriñ Abdou Sëriñ Babacar Sy nga jàppale ñi nekk leen ay responsable ci bu la nekk ay surga ma ne ko lan mooy diggante responsable surga mu ne ma Paate xam nga surga mooy lan lu ko kilifaam def loo mu def ko responsable nag bu ko kilifaam waxee dina xalaat jox ko comme ni Seydina Muhammad nekke woon ak Seydina Omar ibnul Xataab ndax sa xalaat la wala yàllaa ko wax ndax yàlla ay waxam amul amendement bu dee sa xalaat nag am nañ ci discussion wa shaawiruhum fil amri yow Seydina Muhammad ñi nga nekkal di soog ñoom aaya boobu Sëriñ Abdou ko jëfandikoo mbir da daa am mu wooñu naka ngeen xalaate kenn ku ne wax sa xalaat mu indi xalaatam bu defee nit yaakaar naa boole ko nii dina baax amoon na xel mu nekk amoon na jukk amoon na lu nekk bu ko neexan def ba pare ni def leen lii mais danaa lu ngeen xalaatee dafa am benn événement bu rëy bu am Bambey fekk Sëriñ Abdou Aziz tukki étudiant ya joteeg murit ya étudiant tijaan ya ma dudd ba guddi préfet bu Bambey woo ma téléphone ni ma lii de numéro Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine la ma ne ko waaw maa ko yoree mun na problème bu rëy dafa am danoo jotee xale yi danoo jotee ak mbokki murit yi sëñ ma ne ko sëñ bi dafa tukki est-ce que man na ma am responsable xale yi mun ma waaw ma ni leen bi ma jotee seen président bi may leen al fitnatu naimatun laana allahu man ayqadaha yonent bi ne fitna dafa nelaw yàlla rëbb na ko koy yee gis ngeen réew mi ñu nekk foofu ngeen nekk dafa nekk moom lu ma am sëñ Tuubaa na ngeen fi ànd ak yar ak njub seen sëriñ Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine lépp lu mën a am nee na Senghor moo ko dénkan ni ko Abdoul Aziz maa ngi lay dénk diggante Tijaan ak Murit na nga fexe bu ca histoire am ndax fi la guerre de civil fi la foofu la mën a dekkee kon naka la mën a Sëriñ Abdou mën a yaree ñëw boobu foofu dafa leen conférence xanaa kon lii lim leen doon wax déggu leen ko ci ngeen nekk al uquwa nekk benn bokk ndey bokk bàyyi lan moo ko fi jar kenn ku ne bu ne sa sëriñ sama sëriñ moo la gën ngeen ne ko nan dem ba ëllëg yàlla mooy xam ki gën waaye du ab yar ngeen ne foofu sëñ bi di dégg lenn def ngeen ko fa naka su dul noonu la teg leen mbir mi ci suuf ma waxtaan ak ñoom ba ñoom ñëpp ñu bokk ndey bokk bàyyi juboo sëriñ bi ñibbisi fàtte woon naa ko sax préfet bi ñëw fi jaañ ko audience ni ko mën ne dafa am sa ndaw lu ma jotoon téléphone explique ko problème ni mu demee ni ko mën na bëgg naa koo gis yaakaar naa mënu ko bu ma juumul mi ngi tudd Paate Diop sëñ bi woo ma ñëw ma toog mu ne ma waaw kii mu ne ko kii la bi mu expliqué ba demee sëñ bi nag du gërëm njaboot ndax nee na damay bañ a gërëm njaboot mu gis boppam wala cat dugg ko ndax dama ko def ñaari ñu génn kër gi te loolu neexuma ba ñu demee ba préfet ba demee ànd délégation ba àndalal daf ma ni nii la lii nag mooy surga ak responsable jëfi responsable nga jëf àdduna li ma la jàngal war nga ci mën a defar loolu lépp jikkoy Sëriñ Abdou la Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine jikkoom pam danga maa laaj di sànq dama doon waxal loolu rek anecdote la ni ma lan moo tax nga gën koo bëgg daf laa def comme boppam jur la Sëriñ Abdou daf ñuy wax boppam am na loo xam ne kenn du ko wax ci télévision mais daf lay waxtaan ak yow comme moroom ak moroom def la nawle defu la jaam dala def nawle la def ñun Sëriñ Abdou nawle la ñu defal nawle xam nga la mooy nawle mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko nit ki loo am mu yéene la ko loo am mu bàyyi koog yow li mu am bokk koog yow
di la wax fi nga war a jaar. bi ma takkee soxna bi ma takkee ñaareel dafa maa am lu ma dénk dafa ma ne kaay ma dénk la àdduna da ngay doon dugg ci néegum sëy sa ñaari soxna ku tudd morom ci nekku fa nee ko déet nekku fi baal ba mu ñëw mu ne paate bari na kër yu tas góor ñee ko tas mu ne bu bëgg lu ne sa seet ba nga wax ko loo xam ne nekkul mu ne ci jigéen loo ko wax dana ko denc te koy enregistré ci mémoire am bis bu ngeen xuloo mu ne ko mu lay yaamanoon nangam ak nangam mun ma ca léegi bari na jigéen ñoo xamante ni sëy ñu dañuy dem làmbatu ji mun ma maa ngi lay dénk lenn del waxtaan ak si soxna say soxna day waxtaan ak ñu mun ma communication moo yor sëy paate mun ma del communiquer ak say soxna ñu dem Dakar di ñëw mun ma paate ndax jënd nga sëriñ mën ko déedéet mun ma boo dematee Dakar ba jëndal sëriñ say soxna bett leen ko mun ma jigéen dafa neex nga liggéey wàcc donte la benn beñe la indil ko mun ma loolu dafay am lu muy def ci moom sa diggante ak moom mun ma dee leen waxtaan ak seen soxna yi dee leen jënd sëriñ dee leen neexal mun ma jigéen das koy neexal mu ne ma koo gis mu ne bu doon du ma def nangam bu doon mu ne ma day wax bu ko diglu bu ko topp mu ne ca kaay nag bu na mu ne yaa nda ko ni soxna asu daf ko ni bu ne diggéen déw di jabar jaa ko yilif boo demee di nga fekk la mu ko yilifee ndax la mu ko yilif boo demee ko fekk ndax ku la jox sa bopp nga jox ko sa bopp mu ne ma bul rëy sa jabar bu ko sax ruuse defal taasul ko wax ko lu ko neex mais Pathé li ma bëgg a xam mooy Serigne Abdou ci mujj dundam bi mu nekkee mag waaw ni mu doon dunde dafa mel ni ni mu doon dunde moo gën a metti sax bi mu nekkee jeune dafa mel ni boobu coonoom dafa gën a yokk ci bi mu nekkee mag maanaam sëñ Abdou at yi ma nekk ak moom amul dundam gum fu mu changé xëy na yéen boobu da ngeen koy doog a xam rek man naa ni man sama deuxième gosse judd na ba mën a xamul ni may papaam xamul ni yaay papa mukk xamul tax mission bi mu boobu muy ñu toog Tiwaawan chaque altine dem nañ Dakar pour toppatoo ji problème yi taalibe yi altine talaata àllarba alxames aljuma ñu fanaan si Tiwaawan julli juma xadaratu juma gont dem gàmmu yi conférence yi tege xeeri jàkka yi tege xeeri juma yi takk sëy yi defar ngénte yi dem jullee mu xaddam yi loolu moo nekkoon suñu mission dafa am benn jour ñu dem dëkk bu ñu wax jam-jam nga ca Tambacounda dafa sori lool man bu sëñ bi Moussa ni bu Moussa jàpp jam-jam damay feebar ba keroog jam-jam di ñëw ndax sori waay néeg bi ñu ma dalal man moo dàq sëñ bi néeg bi mu nekk ma ñëw ne ko mais góor gi fii nga dal nii maa ngi seen bitiw yi mu ne ma waaw fi lañ ma dalal man mission ma fi indi ñëw ma pour bëgg lu neex ñëw ma pour bëgg lu neex mission moom ma indi mission bi jeexee damay delluwaat mission Seydina Cheikh moom fi indi maa ngi ko ñëwante mi ngi toog bi ma xëy see suba wóor na ma góor gi tëddu ci lal bi ndax ni ma fekkee lal bi mel ni noonu laa fekkee mu mel ni ñu def rek café mu naan mu toog yore kurusam damay wax ni góor gi Alaaji Mbeng yii ngay fekk mu koy def yore kurusam mbaa mu jàng alxuraan mbaa mu recevoir nit ñi ci seen soxlay jaam yi musuma ko dama ko wax ne ko sa lal bi dana la dëddale ak moom mission bi dafa métti woon ci moom mais bi mu féetee mag nag xëy na mënatul lépp ci ngeen koy doog a xamee yéen boobu mënatul lépp mais lim doon daj ca ba mu nekkee ndaw moom la suñu Abdou di def ba kere muy dugg biir bàmmeel wallahi alazim jaamu yàlla nag daf koo fonk dafa am benn suur ñuy waxtaan maak moom ci benn affaire mu ni ma ndax man nga nangam ak nangam man ko loolu sëñ bi xaatuma ko mun ma dinaa ko def guddi gu nekk ma yéemu ci yàlla man sëñ bi li ma ko gën a nawee mooy wàllu taxaara lu jafe léegi muy wàllu set Alaaji Mbeng ci diine bari na mag ñoo xam ne dañuy dugg ci biir duus rek génnaat def man ba ma duggee ci duus ba fi mu ne nii damay jàpp ne sëñ bi ngi sama wet ndax ni ma ko jàngale ak ni ma ko pratiquer daf daa wax ni day bari na ñu lay romb dugg ci duus bi rek même pas 5 minutes ñëw te mënu paate boo xasee am 40 ans sa tuur ndox dafay yeex au moins war ngaa def ci duus bi 10 minutes wala 15 minutes pour mën a ferlu pour sa diine nga mën koo ñoŋal Sëñ Abdou ma jàngal lu saw lu ñëpp bàyyul xel gis nga anglais yi boo taxawee da ci saw day tis say yére xam nga loolu day tis say yére boo taxawee da saw sees anglais day tis say yére fekk nga toog su mee ko toog ba nekk ordre
mu door a normal mais boo taxawee saw bala nga xam solo tisi boo xamante ni bu ci toq ndox toqee nga kii ko nga taxaw di saw nga xool yàlla dogal na loolu Sëñ Abdou ma ko jàngal ca laa ko bàyyee ba fii ñu koy waxee waaw kii seetlu loolu ci taalibeem kooku wax na la bul julli wala bul woor del xëy di jàng alxuraan awraati mag yi loo ci mën a jàng nga jàng ko del jéggale del jëlale moo ma fexee nag ba defal ma lenn lu ma ko sante lool sante ko ci lool fexe naa fexe ba wax dëgg yàlla li tax man am loolu it ci moom la mooy lii dal ñu bari tey muy wàllu jongoma yi parce que man talu ma ko woon sëñ Abdoulaye ko sante loolu sëñ Abdoulaye ci sant ci loolu sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo fexe ba ni ma Pathé bu la kenn taxa fen baaxul nit du wax lu as góor du wax lu dëgg mun ma est-ce que xam nga ni fen ak jëw ñooyam mun ma li njaalooy garaaw nga fen benn fen moo gën a garaaw fanweeri njaalooy def mu ne ma bu ne lu miti xulil xaq walaw kaana ala nafsik walaw kaana murran dëgg dee ko wax bu la kenn wax lu tax dul wax dëgg bu noonu teg paaka sa put gi it waxal dëgg gi kooku moom la lay yare ci jikko jooju jikkoy tedd nga. mais boo mosaan a génn ak Sëñ Abdou dem bitim réew ban comportement la est-ce que bi muy am bu nekkee Sénégal moom lay am bu nekkee bitim réew. moo raw gis nga dañu ànd dem Gambie bi ñu àggee ñu fanaan ci genn gàmm man booba deles bi gis naa ñu ciy joxe di joxe sëñ bi waxtaan daanaka mën a ko saako ma xëy woo Seex Ñang ak Xalifa si la ni ko compter leen xaalis bii parce que sëñ bi mën la ko jox ma ne compter leen xaalis bi ñu compter ko wecc ko xam nga ñaata ci xaalis 200 000 francs damaa feebar 200 000 francs la sëñ bi yëkkatiwul ëpp loola teg ci ne joxal gaa yu ñu jënd sëriñ ca kuy ilimaan Banjul wala ngay muqaddam wala ngay benn kilifa boo amul 500000 am nga 300000 sëñ bi jox la ko noonu la daa def bitim réew bu génnee day yóbbaale xaalis bu bari xaalis bi mu yóbbaale dërëm du ko ci indi lépp fa la koy joxe nga ñuy servir jigéen ñi doon togg ca waañ ba ñëpp ñii 1 million ñii 500000 parce que nee na ki ñëw bàyyi ñaari fan di la toggal ak a yakkal war nga booy dem jox ko bàyyi fa dara te pourtant ka ñu invité woon Banjul milliardaire la dafa yéemu ci moom ñu ko wax mu taf Njaay def ba léegi sëñ du noyee ku du sëñ Abdoul Aziz Al Amin